manière coordonnée à l'intérieur du pays ak à l'extérieur mais loolu c'est pas fait c'est pas fait de manière hasardeuse hein. Non loolu ça a été coordonné dañoo jàpp ni waa ji il faut le faire partir et suñu exercer une pression on va le faire partir et ils ont réussi à en faire partir mais alhamdulilah man dama gëm ni alquran daf ñu jàngal nañu qul lan yusibana illa ma kataballahu lana huwa mawlana donc ñun dafa am li nga xam ne y a un trait de vie bi nga xam ne que nous empruntons et que jamono bu ne li war a am mooy am dina am sabab nag waaye ñun delluwaay bu mujj gi maanaam l'ultime acteur dañoo gëm ne yàlla la xaqiqatul fail dañoo gëm ne al fail alal xaqiqati kooku huwa allah yàlla mooy kiy jëf mais nag lobby yooyu ils vont pas s'arrêter en si bon chemin man dama gëm ni sama cas peut-être c'est un bon ils ont réglé de manière limitée parce que foofu noonu avec les budgets lépp c'est vrai que foofu ils voulaient pas avoir quelqu'un d'orthodoxe là-bas ils voulaient quelqu'un mais est-ce que tamit Cheikh Omar foofu yow ñëpp xam nañ ne yow ak ni la yàlla bindee waroo woon tamit xam ne lobby yooyu ñu ngi lay xeex nga def sa kénte lay kàttan ba bañ leen a may nu ñu la jekkoo wala yu ni mel bon man dama jàpp ni lobby yooyu foo mën tamit mën a la xeex ndax lobby yooyu seen contraire man ci laay dox maanaam ñoom dañoo bëgg muy lëndëm di dox ci jubadi di dox ci jéem a pàccoog jéem a lekk maanaam ñii mënumaa jubóog ñoom ilaa yawmil qiyaamati du ma jubóog ñoom de fu ñu mënti nekk nañ xam ne ci leen déclaré foo nekk di nga xeex ak ñoom fu mu mënti nekk donc man je suis préparé à ça léegi nag ndax ñoom ils vont réussir à fu mënti dem ñu faire partir bu ko réussir ma xam ni le système vit toujours ndax vraiment dawuma leen te yombal ma leen liggéey man maa ngi sama liggéey man soo seetloo chaque fois ma rappelé gars yi ne leen man polémique sax yi am durant ma nomination mais dafa jéggi dayo dafa retardé loo sax nit. boo génn mu def polémique loo wax mu doon polémique. man sama liggéey c'est une gestion patrimoniale des biens de l'État. Une gestion budgétaire de la présidence. Une gestion administrative et du personnel. man gestion ak management. mooy li ñu ma tegee fi ma nekk. waaw loolu xanaa su ma waree évaluer wala ñu may war a yóbbu à la verdict populaire dañu war a évaluer dans la gestion et dans mon travail on l'a jamais fait man dañ ma stigmatiser ci wax ne war na am juma palais ñu def ko débat même à l'international des gens ont écrit il y a eu des dizaines d'articles des dizaines de vidéos des médias toog def ay séances ay éditions spéciales naan non li c'est pas normal il faut relever kii warul na